booli njëkk yi nañ ko jox waa barsaq ya nekk njaareem sëñ Asan mu ne ko Mbàkke mu daal di ne ko ku la jox bool su ëllëgee man Sëriñ Fallu danaa ko duy ba mu fees jox la nga jox ka la joxoon daa bay maam sëñ Nabu Njaay sëñ Fallu nga naan ko sëñ Asan mu naan ko Mbàkke mu naan ko ëllëg yomal xiyaam ku fa am bool dootoo ka ñàkk waaye ku ko fa ñàkk dootoo ko am. bismillah maa ngi sant yàlla man di sant Cheikh Mouhamadul Fadilu Fall bismillah noo ngi sant yàlla nun di sant Cheikh Mouhamadul Fadilu Fall magal gi ñëw na booli de ñëw na sant ci jot na mooy sunu mbégte magal gi ñëw na bool yi de teew na sant ci jot na mooy sunu mbégte Cheikh Fallou Fall mi gërëm ko jot na Cheikh Abdoulaye gërëm na bool yi Cheikh Abdoul Khadir gërëm na bool yi Cheikh Isaali wo gërëm na bool yi Alaaji Baara gërëm na bool yi Cheikh Muntaxa mi gërëm na bool yi Cheikh Sidil Muxtaar gërëm na bool yi booli màggal gi ku ci defub dërëm bur Yàlla fay la awiw la foofe Sëriñ Fallu moo waxoon Sëriñ Asan Mati Baal booli màggal gi ku la ci jox bool boo ëllëgee Sëriñ Tuuba daf koy duy jox ma jox la nga jox ku la joxoon bool ku la jox foofe du ko ñàkk fee billahi Cheikh Fallu mi jëfam ji moo wóor tabe na moom mi moo doonu torondoo ba waana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin barke Cheikh Modou Falli Fall mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëf Serigne Touba jaaraam maam Cheikh Ibra Fall niñ leen ko waxe woon démb rek moom leen koy delluwaat waxewaat tey ci gaaw gi ñu koy wax samedi ci baati nasaraan muy liggéey bi ñoo ngi koy continuer liggéey bi nañ leen ko waxe woon rek démb jubal nañ njaboot Serigne Touba gi ñu takku defe naa ko jot vidéo yi baa nga xool ko da nga ko gis ñoo ngi tàmbaliwaat liggéey bi nag ni xëyaat fu seen cee nekk ba 11h ba minuit feek njabootu Serigne Touba gi ñoo ngi leen di mën a gis rek di leen jox seen cër ci boole di santaan nag di santaat Serigne Touba bu baax a baax di santaat Serigne Touba di gërëm nag Serigne Assane Mati Ball mi nga xamante ni moom moo waral lii lépp di ñaanal Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall jëwriñam ji sama borom saxal ko fi ndax moom kat yaafu sut li ko fi sëriñ bi bàyyeel bu fi sëriñ bi bàyyoon fukk def na ko ba junni ba téeméer kon ñoo ngi koy ñaanal moom suñu mag jii di suñu xalifa sama borom saxal ko fi lool te may ko ak wér ak kàttan ndax moom di liggéeyal Sëriñ Tuubaa dong nga ko ñor di ko ñaanal dong yeeg ak i rakkam ak i njabootam ak ñëpp sama borom dolli ñoo baddi ay xéwal nag yuñ mën a gën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax Baye Moussa Ka day wax ni noble bu engagé ca guerre ba nuróowut ak civil bisu payoor ba ñun nag dañoo engagé te bëgg ñoo nuróo kenn bu yomal xiyaamee moo tax ñoo ngi ñaan ci Sëriñ Tuubaa sama borom dooleel ñu te may ñu kàttan guñ ko mën a jëfal ci daraja Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñoo ngi sant nag ñoo ngi gërëm tey ñaan sama borom mi yor bunt yi yàlla na ubbi bunti Baabil Xoloom yëpp ci daraja Cheikhul Khadim kon nag bisu gaaw bii tàmbaliwaat nañ liggéey bi ñoo ngi jëm nag ci Sëriñ Cheikh jëm ba Daaru Muxti fépp fu njabootu Sëriñ Tuubaa nekk rek dana jox seenu cër tey ñaan nag sama borom defal ñu ci kattan ak ndam ñu dem te ñëw ci daraja yi Sëriñ Bamba di soññewaat murid yi ni leen liggéey bi liggéey la boo xamante ni amut kër liggéeyub Sëriñ Bamba la ndax ku fi nekkal Sëriñ Bamba njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ne ko sëriñ bi jox kon képp koo xamante ni dégg nga interview bi loo ci mën a def ngir Sëriñ Tuubaa ndax kenn ku nekk kat loo ci def sa bopp nga ko defal de defaloo Cheikh Mamadou Fadilou Fall defaloo Sëriñ Assane defaloo kenn
kenn ku nekk sëñ Fallu la ma waxoon rek ku la joxam ndab danaa ko duy jox la sëñ Asan nga jox ko la joxoon foofee nag ku fa am ndab dootoo ko fa ñàkk waaye ku fa ñàkk dootoo ko am yéene nañ jaam yi yàlla yëpp am ay ndab yu ñu leen duyal ba mu fees ci darajey sëñ Tuubaa barke maam Cheikh Rafal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu barke sëñ Asan. ndax li gën a bari suñu fi jógee kàddu yi ñu fiy jëlee ci yow dañu koy wesaare képp ku bokk ci liggéey bi te amug waxukaay da nga ciy jot su ko defee soññee yooyu day dimbali murid yi kenn ku ci nekk di xoolaat fi ngay tegaat sab tànk ci jublu ci sëriñ bi ak wormaal dëkk bi ak fonk àddiya moom yaay xool yaari wet yooyu loo ci jël rek ñu dolli ko mooy dolli worma dëkk bi mooy liggéey bi sëriñ bi teg ci sa loxo ci saytu dëkk bi ci nees fiy doxe ak nees fiy doxalee li ci des it mooy lu mel ni lii ñu indi te ñeneen di ko doxe ci yeneeni barab ci yeneeni melo ci àddiya li ci doon njariñ te nit ñi mën koo jariñoo ak nees ki war a doxe ba nga xam ni dana dëppook bëgguk sëriñ bi yooyu nag luñ ci amee ci yow ñaare des koy def ci waxukaay yi di ko jàllale ngir xam gu ñu xam ni sa bëgguk bopp la mooy murit yëpp jariñu te loolu kenn ku ci nekk kon di nga ko fekk ci buntam jox ko lenn ci njariñ yooya ba mu mën koo jariñoo moo tax daanaka suñu ñëw fii ànd ak yu mel nii ngir fab ko joxe ko liggéey bi moom sëñ Fallou moom ma nga fa sa digg ak moom dee sutu ko wax noonu la mel ci njaboot sëñ Tuubaa gépp waaye rawat na sa digg ak yow seen ñaari diggante yi saa soo fii ñëw dafay wax ni sëriñ Modou sama sëriñ la sama xarit la te loolu yàgg na kon nga ñaanal ko fan gudd ak wér ba lim yéenee liggéey sëriñ bi yëpp mu jëf ci lu kawe njortam loolu itam yàlla suñu borom boole leen ko ci barki sëñ Tuubaa kon daal loolu moo ñu doon ubbee su ko defee looñu ci dimbalee. jërëjëf aouzubillah mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di am mbégte mu rëy ci jataay bi di leen ndokkeel ci bis bu mag bi ñu dëgmal di leen nuyu bu baax di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ñu teewe ko ay déwéni déwén ñu ngi nuyu kilifa gi ngeen bàyyi ko di sëriñ Falilou Fall di suñu wëllëre di suñu lépp te liggéey bi nga xam ne mi ngi ko jiite di ko taxawe ànd kook bokki taalibe yi yëpp ak mboolem ku bëgg lu baax dafay loo xam ne lu mu yàgg jëf la jëf nag bu fekkee dem na ba àgg ci limu ay at yu takku loola ku nekk xam na ne pas-pas a ko lal ndax lu pas-pas lalul lu nekk mën naa doonum njëlbeen waaye mujj ga du sori kon nag lii ku ne xam na ne pas-pas rek la pas-pas rek moom mën a yàgg moo tax sëriñ bi ci boppam pas-pas rek a ko ñor balaa jëf di taxaw yéene koy jiitu yéene ji nag pas-pas bi moo koy suuxat moo koy dëgëral te jëf ji jëfi pas-pas la kon yàlla na suñ borom nangu lépp ndax bis bii ngeen ko jagleel borom li mu ci fàggu ci bis bi day lu rëy a rëy ba tax nag ku mu rëcc rek te tibboo ci ba jariñu ci day jafeeti lool nga di ko dabu te ku ne xam na ne xéewal yi nga xam ne moom la ci santaane ne dafa bëgg ku nekk santale ko ci boromam ci cant googu yi nag ku ne xam na ne moo tax mu ne woon li tàmbale ci gëléem ba ci ganaar lu ci waay man rek nga def ko ci santalee ma ko suñ borom ku ne xam na ne ñam yi ak bernde yi ci jumtukaay yi ngeen di indi rek ci lees ko mën a yéwénale jox ko bokki taalibe yi ñu jariñoo ko kon lii benn liggéey jiitu ko ci liggéey bi ndax bernde yi ku ne xam na ne am na kàttan lool ci màggal gi waaye it mënee su ko def te àndut ak jumtukaay yu mel nii kon nag loolu taxawaay bu ràññiku la te doon na loo xam ne liggéey la boo xam ne kuñ ko fi gisit dañuy xam ne sëñ Fallu ak ñoom ñii mu ko àndal di bokki taalibe yi kenn jiituwu leen ci ni ma ko jàngalee mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi
kon daal ñi ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér te mu yàgg ko ànd ak bokki taalibe yi ndax kilifa bu jiitoo ci kanam lay tax ñam àndal ëllëg ki sibir mu mën leen a jofal mooy teg leen ci yoon wañ mën a jariñoo ndax ku ne xam na ne jëf ci yoonu yàlla kenn du ko xeeb kenn du ko naw waaye jëf ci yoonu yàlla na ko suñ borom di fule moom rek moo ko xam moom mi nga xam ne nee na asamaan bu tawee ba tooy nga yor koogus dugub di ko ji ca tool ya nee na fepp dugub boo suul fi suuf mën naa ko def juróom-ñaari gubu dugub bu ne mën naa ko def téeméeri pepp nee na loolu baykat bu ne dund nga ko gubu dugub moos boo ko wàññee da nga ca wàññi lu ëpp téeméeri pepp waaye nee na lu mu néew téeméeri pepp dugub dana ca nekk te wenn fepp dugub moo suulu woon ci suuf nee na loola ak pay la gu may fay ñi nga xam ne dañuy jëf ci yoonu yàlla nee na loolu nag dama ko misaale noonu rek ngir nit doomu aadama bi man cee teg bëtam waaye nee na li may fayee kuy liggéey ci yoonu yàlla sax ëpp na loolu kon nag loolu rek mooy li am solo te kenn ku nekk war ngaa xam ne payu suñ borom yëmut ak lenn ndax fa ñu jëm ëllëg ku jëful dara jiital ko fa doo ko fa fekk te foofa rek la jëf amee solo ndax koo xam ne boo agsee bu ñu la ne la nga doon jëf ci àdduna ci aw yiw lépp mi ngi nii ñu tegal la te yow dong nga koy jariñoo wax nañ ne bu boobaa foofu loolee lu jëf ja bari da nga koy xeeb ba da nga naan suñ borom de xaw ma woon ne jëf lu baax nii la mel te nga ma dimbali ma dellu àdduna takkaat sama ndigg gën a góorgóorlu bu ko defee ñu ne la loolu kat mënatut a nekk Sëriñ Tuubaa sax tënk na ko wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw suwayatan faxat li yaxmalu saalihatan tamfaxuhum in xafalu Sëriñ Tuubaa nee na bu boobaa nit ki day du am benn xemmemteef lu dul bëgg a ñaan boromam ne ko nañ ma delloo àdduna rek bu boobaa yi nit ñi doon ittewoo ba mu yàqal leen jëf lu jëm ci yoonu yàlla man duma ci bokk sama jëf yëpp muy guddi muy bëccëg ci loolu rek laa koy jëmale nekk Sëriñ Tuubaa wax ne bu boobaa nit ki dana ne suñ borom su doonte as waxtu la sax lu mu néew rek nañ ma ko may ma dellu àdduna kon li may jëf lépp ci lii rek lay jëm ndax xaw ma woon ne jëf lu baax nii la amee njariñ loo xam ne nag boo fa demee doo delsi te la nga jëfoon ci àdduna muy aw yiw ñu dencal la ko fa moom rek nga fa mën a jariñoo kon ku ne xam ne lu baax du doy kon te suñ borom nam koy fule moo ëpp doole fuuf ni ko doomu aadama yi di jëflante ci seen biir kon loolu lu mat a góorgóorlu la ngeen yëg ne daal yéen a ngi ci liggéey boo xam ne ki leen ci jiite teg leen ci naxu leen réeralu leen ak képp koo xam ne kii am nga kàttanu mën ciy jëf na nga xam ne loolu yi mooy jëf ji am solo jëf loo xam ne lii bu mbooloo mi teewee dana la wóor ne bokk na ca la ñuy jëfandikoo loolu mooy jëf ju wér a wér loolu moom ci liggéey buñ nangu la bokk kon yàlla na leen ci yàlla kàttanal te defal leen ci ndam ak tawféex te bépp taalibe boo xam ne bii itam dugal nga ci sa loxo suñ borom fayale ci lu kawe sa njort te yàggal leen ak sëriñ bi ñu yàgg koo ànd yàgg koo jëf ndax lii ay at yu bari la sëñ Modou Ndiaye mi itam di wëllëri ci kër gi di lépp yàgg koo jiite te mosu cee deltu ginnaaw benn yoon loolu itam nit suñu mbégte la te xam nañ bu baax a baax taxawaay yi ak farlu gi te loolu rek la sëriñ bi bëgg waaw sëriñ Tuubaa moom li ko amal njariñ rek li mu ittewoo dëgg mooy taalibe bu am pas-pas moo tax dafa fiir ci pas-pas maanaam képp ku am pastéef sëriñ bi nanguwul ko fooyee sa pas-pas waaw loolu naka jekk da koy taxawe moo tax pas-pas bi dafa diis moo tax dama faral di wax ne murit yi képp ku ci ràññi pastéef bi te téye ko amul menn mbir moo xam ne dana la jaaxal waaw loo ko yen rek mu àgg suuf ndax da ko dut àttan waaw pas-pasu murit moom bu sellee mbir lu mu rëy bul ca tiit bul ca jàq ndax boo ko koy gàll rek muy àgg suuf waaw du caagéenu day doon lu lay bett wala lu la të lu mu doon rek boo ca engagé woo sëñ bi fekk la ci kon yàlla na leen ci yàlla kàttanal ñu teewe ko ay déwéni déwén di leen siyaar bu baax di nuyu sëñ Fallou bu baax di feddali suñu kóllëre rek moom bu baax a baax di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi te may ko ak wér te mu yàgg jiite bokki taalibe yi waaw mbirum dëkk bi itam ni ñu koy waxee rek ni ko sëriñ bi di fàttalee ndax dama ne leen sëriñ bi diglewul dafa fàttalee li mu fàttali mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jottali woon te suñ borom jaarale ko ci moom
njabootuk sëriñ Touba gi yëpp it ginnaaw bu sëriñ Touba làqoo na ko sëriñ Touba daan doxee daan ko ni diglee ñoom it ñu taxaw ci loolu ba mu agsi fii tey ci sëriñ Mouhamadul Mountakha kon moom fàttaliku lu war la te def na ko kon li ci des nag nun ñi koy déglu nun la war ngir ñu gën cee mën a tënku gën cee mën a fàttaliku yàlla dogal na nun ñi ci dénk loolu itam ñoo ngi ciy dox ay jéego ndax gis nañ ne li ci ëpp solo mooy di jàngal nit ñi ak di leen fàttali nit ñi dañ leen a war di jàngal ak di leen fàttali ndax nit ki lépp lum xamul suñ borom du ko ca togg bàkkaar li nga xas xam ba noppi nag xam ne lii kat lu ñuy tere la ba noppi nga jëf ko foofu la bàkkaar bi door a tegoo ndax suñu borom sax dafa wax ne bala ngeen maa jaamu na ngeen ma xam kon nag njàngale moomu moo ci ëpp solo njàngale yi li ci ëpp solo mooy yow miy jàngalee li ngay jàngale ñu gis nga bañ koo wàcc te di ca teg sa tànk moo tax keroo ci daje bu njëkk bi ma ne woon li ëpp solo nun ñi ñuy tudde ay kilifa diine mbir mi nañ ko tàmbalee ci suñ biiri kër tàmbalee ko ci suñu njaboot ndax njaboot gi fu ñu génn am na ñoo xam ne dañ leen di bëgg a roy wala saa bu ñu leen royut it dootul ñu ne xattere yenn yi ndax dañ naan gis nañ soxna sëñ diw wala doomi sëñ diw def nangam kon ma ne leen mbir mi nañ ko tàmbalee ci suñ bopp ci suñu biiri kër ndax kat bu biir kër sëriñ seeg biir kër taalibe yi setee mbedd mi duutu ci amu yoon ndax koo gis ci mbedd mi rek dëkkul ci mbedd mi ci kër la jóge te ba mu fay jóge bàyyi na fa kilifa moo xam waajur la wala sëriñ waaye kilifa la bàyyi ci kër ga kon la war ci kër ga buñ ko defalee mbedd mi moom duutu ci amu yoon moo tax kon xamle gi ak soññee gi foofu la war a tàmbalee ndax sëriñ bi moom lépp luñ digle rek dafay loo xam ne luy jariñ doomu aadama bi la nit ki nag mënoo ànd ak moom ba noppi di ko yéene ab safaan waaw koo xam ne kii doomu aadama ni mu diise bu ñëwee yëkkati léppam joxal jébbal la boppam bu toogee ci kaw nga toog fi suuf bu la woo nga ñëw boo ñëwee làmb say addiye foofu sa njaboot jébbale loolu fi lees mën a yem loolu sëñ Touba képp a ko am waaw ndax fii mu nekkat ku mën a doon ak pouvoir boo mën a yor ci àdduna te bokkoo ci loolu mënoo liggéeyloo mukk benn doomu aadama ñaari waxtu te fayoo ko mënoo ne kenn jottali ma sama sata liggéey te fayoo ko waaw moom ku mën a doon ci nguuri àdduna yeeg lu mën a doon ak pouvoir boo mën a am ak daraja joo mën a am sëñ Touba rek a mën a am lii waaw mbooloo moo xam ne ay nit lañ yori xel am xam-xam doon doomu aadama ni ñëpp bàyyi seen lépp jox ko sëñ bi loolu sëñ bi rek la ko sëñ borom jagleel te la ko may mooy nee na dafa dëgmal boromam ba suñu borom faye ko loolu ndax nee na àdduna sii ngeen gis day bay boo ngeen xam ne képp ku ànd ak man xamal ni nga ciy doxe ndax nee na àdduna daf maa soxla wut si ma waaye man jóguma woon di ko wuti ndax teluma ko woon sama boromam ma itteeloon bi ma àggee ci yàlla nag la àdduna takki bagaasam ñëw ne ma ñëw naa mu ne nag kon li ñëw ba noppi jërul jóg di ko gàttandu ji waaw kon fi mu ne bu la sëñ bi ñoree rek nga déggal sëriñ bi àddunaay jóg fekk si la waaw te loolu mooy li am solo yow sa itte jëpp na ne ci sëñ bi rek day mujj li sa xel dem ci àdduna nga war koo ittewoo tam dagan ci jullit loolaa naan ñokkee te fam ne ñëw fekk si la te doo ko wuti nee na nag loolee bu jógee di la wut si bu tasantee nga di ko gàttandu ji nee na da ngeen di juyoo ndax ñëw na ba noppi waaw kon li am solo taalibe bi moom na ne ci ndigal rek te fas yéene ci njub ak ku sellal waaw loolu nag tax na murit dafa war di nekk ci loo xam ne lii képp ku ko séen man ko caa naw te buñ ko ca nawee rek wekk ab sëriñam ndax danañ xam ne murit bii ñu gis kat ak nii mu mel ab sëriñam a ko raw fop kon loolee nag fa la mbir mi ne ndax sëriñ Touba dafa waxoon ne na ngeen góorgóorlu ndax kat am na loo xam ne lii képp koo xam ne boo ne man ngay tuddoo bokk ci sama yoon wi te ku la séen gis la ngay jëf-jëf joo xam ne ji nar na ma caa xeebe wala mu yabe ca sama yoon wi nee na loolee nga jëf duma la ko jéggal ba yowmal xiyaam waaw kon nag loolu ku ne war nga koy moyu koo xam ne kii daal jëf nga loo xam ne ku ko gis buñ ne kii taalibe sëñ diwa ñu ne sëñ boobu lu tax mu seetaan lii kenn ku ne yaay weg lu sab sëriñ yaay fonk lu sab sëriñ ndax noo mel rek ñu ne ca sëriñ ba la kon loolu te loolu dana yombal mbir
dana yombal mbir lool te benn taalibe wala benn sëriñ it warut a bëgg ëllëg ñu ne kii kat taalibe diwa waaye def na nangam ak nangam ndegam ci àdduna si lañ koy bañee sàkka ëllëg waaye boo tegeew ci yoon wi amul dara looy song mu tëla waaw lii sa bëgg moom day daal di yomb waaye bu xawee jafe tuuti neel waaw man baadu fa ma jaaroon dama soppiku wala dama wàcc teemaa jéem a teguwaat ci yoon wi waaw waaye boo ca tegoo rek dara duutu la jafe ndax loolu lu am ba noppi la kon sëñ Modou xam naa jataay bi xat na ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla ñu yàgg koo teewe di barakati Xaadimu Rasuul ñu ngi nuyu sëñ Fallu bu baax di leen ñaanal yàlla ñu yàgg a teewe bis bii te lu ñu ci jëf rek suñ borom nangu ko jëf yi ngeen jëfit bokk ci suñ borom gën a nangu Sëriñ Tuubaa gën ci am mbégte gën leen koo fulal fu ngeen ci àgg it ngeen romb ko ay ati at jërëjëf Njaay jërëjëf. Amiin.